asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo yëngu-yëngu géej yi ñu leen doon yëgal dégg nga si démb tàmbali na nag ci géej gi diggante Ndakaaru jëm ba boori Ndar ngelaw li dana fi desandi mbokk yi ba ëllëg ci bërset bu juróom-ñaari waxtu jotee gannax gi nag dana fi desandi moom ba gaawu fukki fan ak juróom benn ci weeru mai ci guddi gi nag bu ñeenti waxtu jotee li nag moo gën a fës ci xibaar yi jëm ci wàllu géej gi ñu ñaan nag suñu bokku nappkat yi ak ñëpp ñuy faral di dem géej ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay géej yi li ko dalee Ndar ba boori Ndakaaru ñu jàll nag ci jéeri ji asamaan si dana ami poussière boo xam nag dina jugee ci diggante Mauritanie jàpp Mali dugg si ci réew mi dana fës nag bu baax dana dugg si bu baax diggante bëj gànnaar jàpp diggu réew mi ci région yi mi gën a fës nag bokk na ci Ndar jàpp Louga waaye tamit boori Matam laal nag Diourbel waaye tamit Thiès jëm Fatick Kaolack ak boori Kaffrine poussière bi dana wàcc ba ci suuf jëm ba boori Gambie waaye nag dana gën a néew buñ ko méngaleeg boori bëj gànnaar lu ci mel ni Ndakaaru jàpp boori bëj Saalum Thiès waaye tamit Fatick Kaolack Kaffrine foofee poussière bi dana fi desandi donte nag dana gën a fës ca boori bëj gànnaar dana desandi tamit diggante Tambacounda Goudiri Bakel jëm ba boori Kanel li jëm nag boori bëj Saalum diggante Casamance jëm ba boori Kédougou foofee poussière bi dana néew lool mbokk yi li ko dalee nag démb la tàmbali dana fi desandi nag ba alxames mbokk yi ci guddi bu demee nag ci booru jaww ji ba léegi niir yi dana fi am waaye du ko tax a fës bu baax poussière bi nag moo fi gën a fës mbokk yi asamaan si nag du bëri niir ci waxtu yi ñuy jëm bu ñu xoolee ci guddi tey gi la jëm nag ba lëg ci suba dana ñam tuuti niir mbokk yi ca boori Casamance ca Ndakaaru waaye Tambacounda tamit ak Kédougou waaye li gën a fës nag mooy poussière boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci bëj gànnaar lay tàmbale dugg si nag jëm ca diggu réew mi ba ak boori sow réew mi mbokk yi température yi dana wéy di kawe ba léegi ca boori penku réew mi boo xaajee ñaari pàcc ci réew mi li jëm boori penku diggu réew mi jëm ba boori penku foofee température yi dana kawe lool ñi ngi fay séntu 20 degré ak juróom ba juróom ñaar ca diggante Linguère Kaffrine ak Kolda waaye yi gën a kawe mbokk yi dana dale ci 20 degré jëm ba 20 degré ak ñeent mbokk yi diggante Tambacounda Bakel Matam jëm ba boori Podor boori sow température yi dana dal guddi gi du ko tax a tàng rawatina nag ca boori Louga 10 degré ak juróom-ñeent mbokk yi 20 degré ca boori Ndar 20 degré ca Ndakaaru jàpp Mbuur 20 degré ak benn ba ñett mbokk yi li des ca boori sow rawatina Ziguinchor Sédhiou Kaolack Kaffrine jëm booru Thiès ëllëg ci diggu bëccëg gi mbokk yi asamaan si dana ami tuuti niir waaye poussière bi moo fi gën a fës comme ci guddik tey gi le jant bi nag dinañ ko yëg bu baax mbokk yi tàngaay bi dana fi desandi bu baax rawatina ci biir réew mi 20 degré mbokk yi jëm 20 degré ak juróom mooy gën a fës ci biir réew mi tàmbalee ci diggante Sine Saalum waaye tamit boori Bawal boori Casamance tamit naka noonu 20 degré ak ñaar ba ñett diggante Sédhiou Kolda ak Ziguinchor 20 degré ak ñeent ba juróom mooy température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca bëj gànnaar ak penku diggante Podor Linguère Matam ak boori Bakel li jëm nag ca sow rawatina Ndakaaru jëm ba boori Ndar foofe température yi dana dal bu baax tàngaay bi du ko tax a fës ca gox yooyu le 20 degré ak juróom-ñaar ca Ndakaaru 20 degré ak ñett sa Thiès 20 degré ak benn ca boori Ndar waaye li gën a fës mbokk yi niñ ko waxee ci jéeri ji mooy asamaan soo xam ne dana bëri poussière mbokk yi dana bëri lool sax ca boori bëj gànnaar digi li ko dalee tey jëm nag ba boori alxames dana wàcc mbokk yi jëm nag ba ci diggu réew mi ak Ndakaaru ak li ko wër fileeg alxames li moo gënoon fës ci xibaar yi dolli ci nag yëngu-yëngu géej boo xam ni dana fi desandi ngelaw li dana wàññeeku ëllëg ci bërset waaye nag gannax bi dana fi desandi ba gaawu ci 4 heures du matin lii moo doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf mbokk yi